بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين سيدنا محمد بن عبد الله ورضي الله عن أصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم يا أيها الذين وكل لنا بهذا المعذر وتعالى بعد السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci barab bi ñu leen di néeg bi di néegal yàlla ci bis bu mag bi muy yawmul jumaati ñu daje fi ngir joxe faral soo xam ne yàlla moo ñu ko sant yàlla moo ñu ko sant gannaaw bu ñu nangoo ne moom rek ay yàlla moo leen yonent bi mu waral ñu ajjuma mu waral ca yéen ci waraloon ko ci at mu nga xamante ne ci la xutba woon xutba bu for ko ci àjjana li daam ñu ne leen yow min ko haasa fi an ko haasa ila yawm al-qiyam ajjuma loolu mooy taxawaayam loolu alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw bi jamono doxalee ay mbiram ñu am lu mat ñeenti juma wala juróomi ajjuma yoo xam ne kenn tuddu juma loolu mën nañu wax ne ci natt yi gën a mag ci natt yi la bokk yàlla moo ko doon jullit ñu xañ na tooñ buñ tooñ suñ borom subhanahu wa taala moo tax yàlla na tooñu ko ak jullit nag man li ma gëm yàlla du ko mbugal da koy natt yéefar moom yàlla da koy mbugal waaye jullit yàlla da koy natt nattu nag mooy gën a woyof mbugal te nattu borom boo xamee nañ ko natt mu dellu ci boromam bu tuubee yàlla jëgal ko fa la wala istiam ko sa raw booba léegi nag ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk kay di réew mi ba autorité yi ñoo waxoon ne ñoo sakkoon ne nañ tëj jumaa yi ak jàkka yi lu tax dañoo wax ne dafa am feebar bu xew ci jamono feebar boo xam ne dafay waajante te dafa gaaw ci wàllante ñu ragal ba ñuy ci jumaa yi boo lay warante ko fa taxoon ñu tëjoon parce que jumaa yi toog nañu ab diir lu ma ñaari weer ñu tëj jumaa yi amuñu solution yéen ñi dafa yàqu kon ñu xam ne kon tëj jumaa yi du doon solution kese kon war nañu lijjanti ba fexe ba ni ñuy def yi mënta ñàkk ñu def ko julli ko bu ñu gisee ni ñuy def koy julli en distance loolu la lay wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko jàngal salaatul xawf mu ne ko ba taxawee ne julli fekk yéen nga xeex soldaar yaa ngi jamante jaasi yi boobu tax ngeen bari julli boole na nga xaaj xare bi ñaari xaaj ñi ànd ak yow di jiite benn rakka kon ku mën a xare di julli kon bu ngant amee mën nañoo soriante te julli moo gën ñàkk julli soriante julli moo gën te jàkk yi ràpp loolu wóoru tey nag ñu sant yàlla mi nga xam ne yàlla dénn si tëj nañ ba xam ne xëy na kilifa yi diine yi kilifa yi ci kilifa yi waxtaan nañoo kilifa yi dëkk bi bay nangu ñu nangu si jàkk yi te jéem a topp seen digal ndax ñoom barab yi ñu yóbbu ko yëpp def nañ fa ay waajtaay te loolu ñun mën nañ ko ñun waaye mën nañ ko xam nañ ko góornóor bi ak mu ne dugal ko man maanaam fexe ba kuy dem banque yow kaa dem banque gannaaw si banque mu tañaa ko ubbi ñu ko dëggal mag si nga raxasu loolu war nañ ko def jumaa yi ndax jumaa yi mënut a ñàkk ci lu mën a ñàkkal ko kuy ñëw ba ma ni leer sa jare day ñu ko lool ñaan ko fexe ba julli am distance ak noo ko ñàkk bi soo defee loolu dañuy sant yàlla bu baax a baax
ci yoon dellu ci yonent bi waxoon na ne ab julit bu ko musiba dalee muñ ko muy fa kaana xayran lahu mu yiw ñaal ko bu ko xéewal ba dalee mu sant yàlla muy yiw ñaal ko liñ passé woon ci jamono musiba la woon ci suñ kaw muñoon nañ ko yàlla nañ ko yàlla bu yiw ñaal yàlla nañ ci yàlla jéggal bakkaar yi nga xam ne fekkee dama ci waaye yëpp ci julli ko yi ñun daanaka amu ci bakkaar ñoo forcé yaa waral nag buñ forcé dem xol gëm yàlla amul bakkaar daanaka dañoo forcé woon te buñ forcé nag amul bakkaar mu wax di def seen jumaa yi kon mën naa ñun amuñ ci loolu bakkaar xëy na ñi ñu forcé woon ñoo ngi bakkaar ba te bakkaar amee loolu moo ci ne tey nag dañuy sant yàlla bi nga xam ne dem nañ ba kilifa yi delloo seen xel yi dafa daan wax ne ñu mën a julli comme nii ñu ko defee teg ko suñuy masque soriante te julli buñ paree ñaan yàlla nag mi nga xam ne moo ñu teg yàlla sax man sax du ma nangu ne yàlla moo ñu ko teg ñun ñoo ko teg suñu bopp ndax wa ma asabakum min hasanatin fa min Allahi wa ma min sayyi'atin fa min nafsika loolu alxuraan lu si ko alxuraan loolu lay def alxuraan lu bon lu nekk ñoo ko teg suñu bopp lu baax lu nekk yàlla ñu ko jox kon lii yàlla ñoo ko teg suñu bopp ndax sabab suñuy bàkkaar lañu ko yàlla la ñëwee ci suñu kaw kon li yàlla moo ñu ko teg yan ñu ko yàlla teg ñu bokk jéggalu bokk tuub yàlla tuub yooyu di nekk yooyu bu loolu suñu fàttali tëdd ba ñu tomb rek ci jumaa li koy taxawal juróomi mbir la bu njëkk mooy lislaam daal ko mooy lan yàlla ne ma manahum an tuqbala minhum nafaqatu illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli ñu gëmul yàlla gëmuñ yonent bi suñ jëfee yàlla loolu duma ko nangu moo tax fokk ab julit bu gëm yàlla gëm yonent bi ñoom la yàlla nangul seen jaamu yàlla bu gëmul yàlla gëmul yonent bi bu saraxe yàlla du ko nangu bu julli yàlla du ko nangu kon islam mooy tax julli àjjuma war la da ngay nangu ne yàlla rek moo yàlla kenn la moo yónni yonent bi islam dëgg la ñaareel mooy taklif foog ñu toggale jëf togg jëf mooy nga masoor nekk gëwén Muaaz ibn Jabal mooy indi hadis ba mu ne ko nanga dem hadisu Muaaz ba mooy tàlli ceeg imaan ba mu ne ko ba mu ko yéene ceema daf ne ko boo demee na nga leen xoo ñu jëkk ne wax ne laa ilaha illallah yàlla rek ay yàlla Muhammad yonent bi yàlla la bu ñu toppee joloon nga digal leen nga xamal leen ne yàlla farata ci juróomi julli ci bés bu nekk guddi gu nekk daal Aysa ba mooy masoor nee na rufi al qalamu an salaasatin maanaam teggi nañ xalimbaak jëf xalimbaak bàkkaar wala xalimbaak fay ñetti nit kuy nelaw fekk muy yeewoo yàlla du ko bindal dara xale fekk muy géwantoo ak dof fekk ba muy amee xel kon taklif mooy xale donc mu nekk masoor kon loolu mooy naareelu mooy al hurriyatu mooy gor maanaam jumaa ñi war mooy bu gore maanaam koo xam ne da ngaa nekk ci dañ la punir nga nekk punition de guerre wala nga nekk punition jàppale rek kaso ba am nga ngàttal jumaa ndax yow amoo liberté bay julli kon fa nga am liberté soo ko mën a julli moo tax mu ne al hurriyatu xaqun xaala jumaatu xaqun waajibun ala kulli muslimin fi jamaatin ila arbaatin abdun mamlukun aw imraatun aw sabiyun aw maridun mu ne ajjuma lu war la ci jullit bu nekk lu may ñeent jaam buñ moom mooy koo xam ne prisonnier wala jigéen nit bokk na ci ñoo xam ne juma waru leen moo tax ñoom daanaka situation mel nii bu ñu xewee ba te julli juma yóbbu ñoom daanaka mën nañoo toog seen kër yi ba yëf soppeeku ñoom juma waru leen buñ ko defee nag danañ baax ñoom jigéen juma waru ko ak xale yi ñoom itam ak ku feebar juma waru ko waaye ñu feebaru juma waru leen kooku alxulu min al asaari mooy nga ñàkk ngànt mu ne juboo nañ ne juma borom xam-xam yëpp juboo nañ ne an laa jumaata ala nisaa jigéen ñi juma waru leen kon hadis bu taarix loolu la wax nee na juma waa ko ji war la ci jullit bu nekk wala mbooloo mu nekk lu may ñeent jàmm moom jigéen xale ak ku feebar kon jumaa ngi noonu lii tax mooy suróot yooyu mat yi tax yi wax ci julli waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ko julli mbooloo itteel ko yàlla muy li ma des ne maa min salaasatin fi qaryatin
wala badwin la tuqaamu fihim salaatu ay salaatu jamaa illa qad istawasa alayhim shaytaan mu ne amul ñett ñu nekk ci ab dëkk bu mag wala dëkk ab àll mat fa ñetti nit te duñ daje di julli mbooloo di julli jumaa lu may booba saytaan yi méngoo na leen moo tax ñun amoon nañ tiitaange lool jàppoon nañ lool bi nga xam ne dañoo bokk ne ràpp jumaa yi Sénégal yi ne bu fi kenn julli loolu maa yaakaar ne sax masiihu dajjal mooy waaj a ñëw mu jëkk jamono lay ñëw de masiihu dajjal la masiihu dajjal mooy seytaane su mag loolu seytaane su rëy la soo xam ne bu ñu ko yàlla jéggal mën nañoo bañ a jég toog ñaari weer julli wuñ jumaa ci àddina bépp laajoon naa question bi nee na leen ñun dañoo jàng suñ téere yi ne fardul kifaayatu bu ko ñenn ñi def wàcc yees bu ñëpp maasee ba ko ñëpp ay am bakkaar waaw ma ne fardul xay na nag buñ maasee ba ko est-ce que ñun yàlla duñu boobaa yàlla duñu gën a duma dañu gën a jëpp kon alhamdulilah yàlla nañ continuer ci ubbi jumaa yi di julli nii li situation yi laaj bu situation bi julli nañ ñaar julli loolu lay wax loolu lay wax yàlla wax yonent bi ne ko fa rijaalan aw rukbaanan boo ngeen demee nag ba nga xam ne am ngeen tal yëf yi delal na meloon ba ngeen demee ba nga xam ne yëf yi del na meloon nag ngeen julli na ngeen daan jullee waaye temps yi nañ continuer julli en distance li nga xam ne moom lay ñu jiitaal dëkk bi nga xam ne ñooñu suñu jiit yi ci àddina ci zahir waaye ñu jiit suñu jiit diina la ñooñu jiite suñu wàllu àddina ne nañ julli sore ante distance loolu dañ leen ko nangul ñaan tam ñu nangul ñu ak li nga xam ne mooy suñu wàll ci yëf yi julli bu ko ne julli noonu boobaay danañ ko mën a am ndax bu yàlla mayee bu ñuy xare ñu xaaj mbooloo mi ñenn ñu ànd ak yoon bi julli benn rakk yàlla mayee fa foofu iliman maam mën naa njëkk si selmal iliman julli yàlla julli nga baax te fu dul julli xaw fu ak julli néew bu ku njëkk a selmal du am julli waaye comme que ñoo naan xare ba ñii war a julli benn rakk ànd ak iliman xaar ñi des ñoom ñu àggale bu bëri selmal ñee ñëpp ñooñu dañu may ñu njëkk a selmal iliman kooku situation koy bu fekkee ne sariya maye na bu ñuy julli di xare gaas yi di wër ñu ñuy julli ak yonent bi kon nag sariya mën naa may yi julli assistance on a benn oustaz sax koy wax ci génn rajo mu naan assistance bi ko defee dañ ko def te loolu taw feexee la ñu ko defee ma ne ko waaye moo gën ñàkk a julli moo gën ne dafa ñu may rek ndax dañoo yaakaar dañuy feebar ngant duñ ko yaakaar daf lay wóor ne lii moo am waaye yaakaar naa ne moo ne jumaa di feebar loolu taxut a topp te taxut a tëj jumaa mi ngi mel ne yaakaar ne moo ne marché feebar ci marché nit ñaa ngi koy def te dafa kon loolu ngant loolu ñoom yëpp seen lay ñu def dara yoru ci loolu moo ci am li am solo nag mooy ñun ba ñu tëj suñu dañ ñoo oowul laaj bi suñu xalaat ngir climat yi ñu kon dañoo suñu xalaat bi ñu waxee ñu wax li ñu xalaat wax solution ndax yéen ñi gis yëpp dañu ko doon solution parce que yéen ñi xam boo jëlee solution waaye ñu nombre bu doon def 15 bu doon def 30 ñu jëlal 15 bu doon def nangam marché yi ñu ne nañ ko utal noonu dem wàññi ngeen wàll bi deux heures yi wàcc wala 3 wala 4 heures jumaa yi ñu amuleen solution tëj leen ñu ñoo ko def lépp ñu la ñu ko jumaa ñu borom jumaa yi ñoo ko def dañu dal ñoo ko def ci kon ndax ñoo waroon a fexe ba diine ji am genn kàddu ñu fexe ba nekk bennoo kenn ku nekk yow li ñu di defal ci waxoon mel ni ay ñu may tabax bu ñu nekkoon tabax kon duñu neex duñ neex a bëgg wax dëgg fa naan al muminu lil mumini kal bunyaani yasuudu ba'duhu ba'dan bu ñu ñëwee ay birig ay tabax ñu léegi la oto bu ñëw jub ñu da nga teg da nga ne ah fii bu ko mbëkkee wutu naan sama yi dina yàq waaye gannaaw si nekkuñ kal bunyaani dañuy ñaay di dem rek yàlla yàlla suturaal kon yàlla dimbali diine ji dimbali leen diine yi yàlla kattan réew mi kattan ñooñu réew mi yàlla dimbali daara yi dimbali sëñ daara yi dimbali ñuy daara yi boo leen xam boo xam ne da ngay dimbali diine ji yàlla dimbali yàlla dimbali diine dimbali ñuy diine te yàlla dimbali ba julli ñu am benn kàddu boo xam ne day leadership koo xam ne islam bi moo koy jëlal lépp moo koy gën a lépp islam bi lay teg ci kanamam charia lay teg ci kanamam yàlla lay teg ci kanam gëstu beneen intérêt bu dul yàlla ak yeneen ko kon yàlla may li ñu teew mooy ñu ko ci dalil ba yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'a
façon ila zikrillah mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm alxuraan ni maa yónni yonent bi te ku dee da nga tekki bu ngeen déggatee ñu nodd bésu àjjuma ngir julli gaaw leen dem julli kaa leen ñu fàttali ko yàlla digal nañu ñu gaaw dox ci zikrullahi waxtu ni daal ci matal koo xam ne xat iya la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana izaa azana al-mu'azzinu yawmal jumu'ati xataba saa yu ñu daan fay xutba kon dox dem ca xutba ko lu war la loo xam ne dox dem te dafa war lu war la te dox bi ngay dem ca jumaa ja moo lay waral nga xam nga jot ko ba jot xutba ga te mooy waral te boo si lu waree kon dafay war a xaay day war yéen bi xaraamal na ko wax fekk yi ma ne ngay xutba waral na kon loolu mooy war na dañ ko war a déglu kon dafa war tegtal bi nag bi tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire l'islam moom islam bépp ci wàllu ci nekk Madina tabax juma yàlla farata ci moom juma ba ni mu xëy génn àddina amul benn ajjuma bu yonent mos a ji loolu ku la ko wax loolu yonent bi dund na ba xëy génn àddina génn jamono mosu ñoo tëj jumaa yi Madina jàmm am na safaan am na dañ koy ji loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ muwaasabatan xayra munqati'a la wax falam ya'ti yawmun min ayyaami l-jumu'ati yaxtubu fiihi nabiyyu wa haadha dawaamun mustamir sayfan wa shitaa'an wa siddatan wa raqa'an yadullu ala wujudi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giiram dundam bi te moom la ñu roy lool amul yenn bés boo xam ne ajjuma jot na te jënd nga doon xutba ñaari xutba jiite mbooloo loolu nag noo rajaxe noonu nawet koo fi def mu naan la ngeen di fi am taw ñu am te jullee seen kër yi loolu amul hadis boobu hadis marfu la Abdullah ibn Abbas moo ko mas a def dañ ko laajee te boobu jàkka jàng ñu fa nekkoon dañ ko laajee ma ne ku ma gën defoon na waaye ñenn ñi naan leen Bilaal moom gën faral Bilaal na loolu noonu hadis boobu ñu la ko def kon loolu ay caaxaan yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dirëb dundam gi yëpp moo xam noor la wala nawet la fay taw wala tawul bu àjjuma jotee danañ ko noonu mu xeex xutba ñaari xutba jiite àjjuma dem ji këram siddatan wa raqa'an moo xam jamono ji jafe na wala jamono ji yomb na yëpp la la leen tuddaan bi yonent mos ta digle ci alimul islam di tëjal seen jumaa yi mbas yi fi naan mos ta am loolu mos ta am kon loolu mooy li nga xam ne mooy li wér saxaaba yi loolu lañ nekkoon seen jamono mosuñu tëj jumaa yi réew mi yëpp loolu amul fenn te am ngànt nag ngànt benn lañu waaye maam Baye Israël dafa wax ne ngànt du sax du dajeem réew ngànt mën ta sax mën ta dajeem réew al-uzru laa yaduumu wala yastamir ngànt mën ta dajeem réew mën ta sax ngànt benn lay mais di juma mën naa am ngànt wala ñaar wala ñaar nit wala ñu benn fan waaye ngànt loo xam ne bu réew mu continuer daj réew yëpp loolu ay naxante rek la loolu te naxante yàlla diine islam dañu di ko toppee naxante dañu waxante dëgg te gëm yàlla xam ne si yàlla moo ñu bind moo ñu sàkk moo ñuy wërsëgal suñu wërsëg yi kenn mënu ko jox kenn mënu ko xañ suñ fan yi kenn mënu ko wàññi kenn mënu ko yokk li ñuy dund la dund bu dee dañuy dee bu dund jotee kenn mënuñoo tax a dee kon foog kenn ñu gëm yàlla kóoti man bi lay bëgg nag fekk ñu ngi koy manqué dañuy am problème nañ jullit du wax naa ko toujours jullit du mébét dee waaye du ragal dee nag jullit du mébét jullit du wax ne yàlla naa dee waaye nag du ko ragal ba nga xam ne lu ko doon bokk mu di tëfët ba tax li ko yàlla faratal mu di ko bàyyi nañ jiital faratal yàlla yi su ko defee buñ dajee nii si jumaa yi man am naa yaakaar wér ne buñ dañ koy si jumaa yi ñaama yàlla di nii di jéggalu yàlla léegi day jëf yi dina wàññeeku waaye bu tëjee jumaa yi kaay dañuy yokk rek wax naa leen fépp ñu jumaa yi kaay dañuy kon nañu yàlla suturaal yàlla xettali réew mi xettali ñu réew yàlla doon jàmm doon ñu suturaal yàlla dimbali islam bi dimbali ñu islam bi képp kuy dimbali diine yàlla dimbali képp kuy dimbali diine yàlla dimbali képp kuy taxaw diine yàlla taxaw la képp kuy nasaxal diine yàlla nasaxal la képp ku ñu bëgg a jàpp bañ fàtte yàlla yàlla ko yàlla jàpp fàtte lépp lu ñu bëgg a jàpp bañ fàtte yàlla yàlla ko yàlla jàpp fàtte ñu am kooku loolu lu mën am kooku mën yàlla ñu nekk yàlla nekkal ñu yàlla suñu bëri say commencé ma taw bi ñu ngi jëfandikoo asalaamaaleykum di wax alhamdulilah ñëpp dañu ko wax alhamdulilah rabbil alamin
hari yang berbicara menyimpulkan dan dari satu pembela aja dan aku pada saat yang kepada dia astagfirullah dia dulu mana imam beliau baik minyak kemudian ay to ini tiba-tiba dia berminyak li nga xam ne moom yi teew muy musiba ju ak ci ko ñoo ko teg ci ko yaa ngi déglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allahu akbar
ak am sañ-sañ def ak a dindi ñooy fondement tabax dund bu neex ci àdduna bii pour nga mën a am dund bu neex pour nga mën a am foog nga am liberté mais foog nga am responsabilité mooy tasaare dal ak sécurité ak jàmm ci mbindeef bi pour nit ñi am jàmm am sécurité amal dal foog ñu am liberté foog ñu am responsabilité liberté nag nekkul ne mooy nit ki dafay def lu ko neex wala muy wax lu ko neex ak lu ko fu mu ko neexee ak fu ko neexee déedéet liberté mooy loo xam ne moom jaam la ci nga xam ne moo ko fi teemale jaam nag dafa war a def ba nga xam ne moom la sa doom bëgg loolu mooy liberté nit ki liberté bu nangulee yàlla rek am na liberté waaye bu nanguwul yàlla rek amul liberté ndax day dafay moom te boobaa loolaa koy doxal benn muy bakkan wala muy xeet mu gën wala muy doole ju mu ragal te ànd ak respecté nag yi nga xam ne mooy sunna yàlla yi doxalinu yàlla yi yàlla ñu tëralee ak noonu nga respecté ko loo xam ne mu tëral nga respecté ko su dee ci kër bàyyi moo koy borom kër bàyyi la ko yàlla jox ci ceeb ak responsable nga respecté imam yi jàppe ji la ko yàlla jox ci ceeb nga respecté ko xale bu ndaw bi la ko yàlla jox loolu mooy li yàlla tëral lu mu tëralee yaay nga ko nekk yaay bàyyi nekk yaay buur ci biir nekk buur ci ndigalal yàlla responsabilité nag mooy ngay joxe say wàlluwaat tey jël say xam joxe say wàlluwaat te doo ci wàññi dara di jël say xam te doo ci toog doo jël lépp loolu mooy responsabilité am nga xam yàlla bind la jox la lu lay lekk jox la naan jox la lépp ne la jaamu léegi jaamu boobu war a ci yow borom kër gi joxe na dépense am joxe lépp utal leen ay néegam yëpp waaye li war ci suuf bi mooy ñu topp ndigalam di def dem si tool yi di ko liggéeyal moo taxoon yaay Mariama ci jabar yi xam daal ba mu ñaan dafa yàlla rabbi inni nadartu laka maa fi batni muharraran fataqabbal minni innaka samiul du'aa yow sama borom maa ngi lay ñaan di nësee di def sama biir bi ma ëmb ko nga pareel ko te mooy bu ko def jaamu kenn ko du yow yaay nangu ñaan te yaay dégg ñaan alaxira yàlla ngay wax bi nga xam ne ñoo nekk fii ba ci fu mu mosalul taxawal leen ndax ñoom ñii dañ leen di laaj ndax dama leen joxoon ay responsabilité nit yàlla moom la responsabilité ak ni yëpp en manière générale waaye nag mu laaj ay responsabilité ku ne mu am lu la jox buur mu am lu ko jox imam jàpp mu am lu ko jox borom kër mu am lu ko jox chef de société ba mu jeex ku nekk nag sa responsabilité danañ ko laaj yow moom yaa bala ngaa poussé si kanam yàlla bon jaamu yàlla yi yonent bi sala wax na ne ku nekk ci yéen sàmm la te danañ ko laaj muy sàmm mu waxaat ne diine laa ci bind ñu ne kaa wax ne ñaan yàlla ak yonent bi ak téere bi ak borom xam-xam yi ak mboolem nit lii ñu def ñu tey laa ci bind rek ndax su fekkee ne suñu àddina bi ñu toppatoo muy bànq yeeg marché yeeg mbulancé yi may nañ ñu am matuwaay yi ñu jël ba mën faa dem bon suñu matuwaay yooyu war nañ ko mën a jël pour suñu diine ak suñu àllaaxira ñu mën ko defar ndax àddina lii su baaxee ci ñun te àllaaxira baaxul su baaxul àddina mu njëriñ bon jaamu yàlla ragal na yàlla dañu ko ragal yàlla bu leen nee mukk lu may jël rek ay sëriñ na ngeen dimbali ko yàlla ndax moom rek moo am dimbal te moo mën a dimbal te pour dimbali kenn du toog toroxal na ngeen dimbali ko muñ ay jafe-jafe bu ñëwee dañuy muñ ndax bu muñ duñ ko mën a supporté ak di julli ndax julli mooy jege ci boromam moo xam si jumaa ji la moo xam si kër ga la ba guddi nga julli ñaan yàlla da lay dimbali ak digle lu baax di tere lu bon luñ gis li defaral def ko luñ tay yàq ñu aaye ak di defee alxuraan ak sunna ndax moo ñu delloo ñu julli ñi ñu nekk benn am doole waaye su ne ni boo seetee julli na sax lañ na xam boo xam ne ñàkk delloo ci alxuraan ak sunna moo ko taalibe yi na sax lañ na xam boo xam ne ñàkk delloo ci alxuraan ñu ngi jàng alxuraan waaye daanaka jëfewuñu
leen di noppal di tëj ay daara ci loo xam ne du benn dëgg ak fexe di gërëm loo yàlla suñu ko defee danañ fexe naa ci yàlla gërëm ci jamono bu nekk nañu ñaan mel ba xaar bu nekk nañu ñaan situation yu nekk ñaan rek gannaaw bu ñu jëlee matukaay wala ñaan rek moo ñu ci mën a génn yàlla na si yàlla defal taw yàlla mos na si musiba rek balaa yàlla الحمد لله الذي من علينا بشهر رمضان لتثبيت التقوى فينا وزيادة حسناتنا نشكر حق شكره ونستعين ونستهديه من يهد الله فلا مضل له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وكل من اتبعهم بالتقوى إلى يوم الدين أما بعد tàmbali ci tubaab yi xéwal bi nii ca nii rek ci àllaaxira moo leen faa ci jënd ñaan yàlla li nga xam ne moom xéwal yi weer bu baax muy weer bi nga xam ne mooy suñu weer bi weer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi mu saxal ragal yàlla ci ñun ak tool yi nga yëngu ñu koy sant di ko di sant di jublu ci moom di tudd di sàkk jub ci moom ku yàlla ci woon ko ko defee di seet ne am benn yàlla du yàlla di seet ne suñu sang Muhammad daa moom la ñu ndaw xewal ci yàlla nekk ñoo am ñoom saabaam ak képp ku leen topp ci ragal yàlla bés bu ne gannaaw loolu yéen bokk julli maa ngi leen waaye ba personnel bi nga xam ne moo nekk ci weeru Bàtta yi ci ay yiw ak tiyaaba yu bëri yàlla wax ne kutiba alaykum siyaam kamaa kutiba ala llaziina min qablikum la'allakum tattaquun farataal naa ci ñoom góor am ñoo farataal ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ndax ngeen ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taqwa junaahul xayri kulli ragal yàlla moo dajale jiw lépp ragal yàlla mooy ngay def yàlla santaane bàyyi ñu tere ci diggante ak si firi kon jaamu yàlla ñu ngi tuddee ko ragal yàlla li nga xam ne mooy nga jënd jaamu yàlla rek julli ragal yàlla am ñu koy def xool ragal yàlla xam màkk ragal yàlla lépp ñu def rek résultat ragal yàlla moom la jël te mooy gën di julli ci dégg mbokkam jullitam ak di ko ci ñaax ci àllaaxira mooy ñu ngi ko ragal yàlla mooy gën a lay julli di gën ngay raay ci sa bopp boo yaay ñu def ragal yàlla ndax ragal yàlla dana musal meram borom bi ak mbugal dana leeral xarxaram yow bi nga xam ko si nit saa ñu ñu gën dafa yëkkati nit ci ay darajaam dafa yëkkati darajaam nit ci yàlla ak ci nit kon jaamu yàlla ne mooy suñu ko li nga yàlla mooy suñu ko mooy bokkaale ak def daa yàlla gërëm ci jamono bu ko nekk ñu ngi ci weeru barke muy weeru koor weeru duub yu bëy moo tax yéen su ne loo xam ne man ma ci maasal ma daal ne taw bi am te ku ne sant ku ne amaka sama xeet bu xamoon ci des ci weeru koor dinañ génn at mi yëpp nekk weeru koor bon nañ góorgóorlu fukki njëkk yi gàll na muy yërmaane yi ñu ci fukki njëkk yi xaaj na bon nañ ci góorgóorlu dañu góorgóorlu ñu doxal ko waaw ndax ñu bëree yéen su nekk doxal ñu ko waaw weeru koor fekk na mu koy jàng dana am fay ko bañ a jàng yàlla dana ñu bàyyi ay baax yu des yëpp imaam Jaafar Sadio wax na ne ku doxal nit si nekk sa mbokkam bi nga wax sa doxal ko moo gën sa poids bi juróom-ñaar sa yor tiyaaba ji ngay am ci mbokk bu doxal ko ñëw ba doxal ko moo ëpp tiyaaba mooy sa poids bi juróom-ñaar sa yor ndax benn fukk la te boo ko war a nekk lañ lay fay kii doxal ko benn tiyaaba bi juróom-ñaar fukk yoon lañ gis ci weeru ko bon yàlla jaamu yàlla ñu leen dégg ragal yàlla am di dépensé rawatina ci weeru koor benn texe da ngay bindal gërëm ak julli ak ñaan lu bëri ndax ngeen texe yàlla ñu yàlla nangu lu yéen suñu koor ak suñu naafila ak suñuy dépense yëpp ak suñu jëf yu baax yëpp yàlla jëfal na suñu yëpp yëpp yàlla moom fokk la ñëwee أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين.
وليس سجى ما ودعت ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الذي تلك يتيم فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. Thank you.